bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baadu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla tawfiq di soññ mbokk jullit nañ topp yoonu mag ñi te mooy saxaaba yi. ñoom ñoo mag ñëpp, ñoom ñoo fekkee alxuraan bi wàcc, ñoom ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëlee xam-xam ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla gërëm leen, seere leen àjjana, digal ñëw seen ginnaaw nañ leen topp. ñooñu seen yoon mooy yoonu jub, mooy yoonu mbaax, mooy yoonu xam-xam. bépp yoon bu wuuteeg yoonu mag ñooñu, yoon boobu yoonu réer la. yoonu xaqiiqa nag ci yoon yooyu la bokk, mooy yoon yi nga xam ne dafa ñëw ginnaaw mag ña muy saxaaba ya, fees del ak réer ak làmbatu ak ñàkk xam ak caaxaane diine. yoon boo xam ne dañuy wax ne ku topp alxuraan ak sunna topp sharia ku bon nga. subhanallah, man baat boobu dama ko déggee ba léegi dama wax ba nit na la mën a génne loolu ci làmmiñam. ku topp alxuraan ak sunna topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def santaan yi farata ak naafila yi bàyyi yu xaraam yëpp, ñu ne ku bon nga, doo baax. yonent bi ñëw na ba jóge fi te amul njëriñ, ndax ku topp la yonent bi wàccee ku bon ngay doon. alxuraan bi gën ci téere yi ku ko topp ku bon ngay doon. mbokk yi, nit naka lay génne kàddu gu yées gi ci làmmiñam di woote wax xam-xam fekk da nga réer ba fu réer jeexee fa nga tàmbalee. kon ba tey yoonu xaqi dafa fekk yoon bu fees dell la di yàllal mbindeef. la islaam doon xeex guddeeg bëccëg suba ngoon tere ko yéefar la yéefar ya lànkoon bañ a tuub. yoonu xaqi moom moom daf ko maye, moom dafa ne kéeféer googu lu baax la, bokkaale lu baax la, yàllal mbindeef. woote na mbindeef am na kun fayakun la yàlla di bàkkoo, ñoom ñu ne ko gën a tuuti ci yoon ba am na ko. xam lawxul mahfuz nga xam ne jibril ci boppam xamul lawxul mahfuz, ñoom ñu woote woone am nañ ko. woote woone mbooleem pouvoir yàlla jox na leen. ku ñu tuddee xutbu mooy koo xam ne mbooleem pouvoir yàlla amoon yëpp yàlla da ko jox ba pare deseetul dara, ba pare yàlla toog mu amatul sax lu muy def, moom mooy def lépp. kon yoon boobu nag jullit yi war nañoo tuub bàyyi yoon yooyu xam ne yoonu réer la. kon ba tey ñu dellu si al jawaahir tome 2 page 279 280. ñu ngi koy laaj ay laaj yu rëy. ñu ngi koy laaj ne ko am na kilifa yu mag mel al jaylaani bi wax na ñoom am nañ kun fa yakun, ñoom dañuy dundal di rey di dugal àjjana di wàccee taw. kun fa yakun mooy lu la neex def, mooy lépp yomb ci amul lu jafe, mooy li yàlla di bakkoo ci alxuraan. saa yu tuddee dara lu jafe nit ñi di jommi naan loolu mun a nekk. yàlla ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. man maay boroom kun fa yakun, nekkal mu nekk, amul lu ma jafe, lépp ma yomb. ñoom ñu woote woon ne la yàlla di bakkoo ñoom am nañ ko 100%. ñu laaj ko mbir wax yu rëy yooyu ak yu mel ni moom, ndax loolu wér na, ndax loolu xel nangu na ko, ndax loolu jullit yi war nañ ko gëm. ñu jàpp ne rek moom day ñëw ne loolu de bokkaale la, loolu de réer la, loolu de ñàkk xam la, waaye déglu lu muy tontu. mu ne loolu li ngeen wax ni du dara, loolu lu wér la. lu tax mu ne maana zalika anna allaha mallakahum alxilaafata al usma wastaxlafahum ala mamlakatihi tafwidan aaman an yafaalu fi lmamlakati kullama yuridun. mu ne loolu wér de, loolu ak a wér. mu ne ku ñu tuddee xutbu yàlla moo ko délégué mboolem pouvoir yi, délégué général jox ko mboolem pouvoir yi, mboolem sañ-sañam, xam-xamam, kattanam, mën-mënam yëpp la jox nit ko. waaw muy def lu ko neex lay def, mooy rey, mooy dundal, moo yor asamaan si, yore suuf si, yore jant bi, yore weer bi, yore nit ñi, yore malaaka yi, yore jinn gi, yore dund gi, yore faatu gi, yore ngelaw li, yore baax, yore bon. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mbokk yi, ban kalimatu kufr moo gën a rëy baat bi? kalimatu kufr nan lay gën a koy woote woon ne yow da ngaa àgg fi yàlla? kalimatu kufr nan lay gën a koy woote woon naan da ngaa xam yàlla? li mooy xam yàlla. subhanallah. mbokk yi, tuubu leen yoonu xaqiiqa. gis nga nii kilifa yi gën a mag ci yoon ba ñoo ko woote. waaw kilifa yi mag woote ko, jawaahir ñëw di dëggal lool. waaw yéeme na trop. ba tey mu ne wa yumallikuhum allahu taala kalimata takwin mata qaalu li cheyin kun kaana min xiinihi
ba tey yàlla may na leen kun fa yakun. kun fa yakun kon yéen ñu jàngoon alxuraan, yéen ñu jàngoon sunna, yéen ñu jàngoon sharia xam ne loolu li yàlla jagoo la di ko bàkkoo di wane ne moom rek moo ko am. ñii nag nee nañ ñoom ñëpp ko am, képp kuy xutba am nga kun fa yakun. waaw ñii di woote woon ñoom ay yàlla piir lañ, di woote woon nit ñi nañ leen jaamu, buñ jaamu yàlla nañ leen jaamu ñoom. ku leen jaamu ñoom ñooy faj sa mbir, ñooy defal say mbir, ñoo lay waaye jaamu yaa gis nga di woote woo bokkaale piir, di woote woo seen bopp, di woote woo seen daraja, di woote woo seen yoon, di écarter suñu borom, di xeex woote woo ci alxuraan, woote woo ci nu woote woo ci yàlla yow nga ne woote woo sa bopp. cër yàlla yëpp nga woote woo ne am nga ko. waaw lu tax ñu ne nag ñoom ay parce que ay yàlla ñu xaqiiqatul muhammadiyya bi nga xam ne mooy leer yàlla bi yàlla génnee ci moom moo dugg ci xutb bi. xaqiiqatul muhammadiyya mosu fee jug, moo duggoon ci yonent bi ñu tuddee Muhammad ibn Abdullah, moo nekkoon ci borom Jawahir, moo nekkoon ci Ibnu Arabi, moo nekkoon ci al Jaylaani. kon ñoom ak yonent bi ñoo tolloo benn daraja, te yonent boobu mooy yàlla 100%, wala moo gën a foor yàlla, ndax yàlla jox na ko la ma amoon yëpp daal di toog deseetul dara. waaw nga xam ne lu ko neex lay def. mbokk yi ban baatu kéeféer moo raw li mbokk yi wax yi ndax ni nga ko fekk ci yeneen diine. ana kalimatu tawhid, ana islam lu mu doon xeex guddeeg bëccëg. ana yonent bi doon jaamono yahudi ci nasaara yahudi yeeg yëfari mag doon woote tawhid guddeeg bëccëg. ana daawatu Ibrahim, ana daawatu yonent ya, te mooy woote woo tawhid, woote woo ne yàlla dong lañu war a jaamu, bari ñu ko bokkaale kenn. ana kaddu laa ilaha illallah. loolu yëpp dañ koy fekk ci yoon bi, ñu daal di koy mab, daal di koy ñàkkal fayda. woote wuñ ci yàlla, woote wuñ ci diine islam, woote wuñ ci mag topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna, waaye dañ woote woo seen bopp, woote woo ne mboolem cër yàlla am nañ ko, woote woo nit ñi nañ leen jaamu. diine kéeféer ba islam doon xeex guddeeg ko ceeb ñoom ñu bëgg ko dekkala di naxaare nag tuddee ko xaqiiqa kon mooy ku wootee kéeféer ak bokkaale ak xotti war mooy yàlla ak yàllal mbindeef. kon yoon bi jullit yëpp dañ ci war a tuub, xam ne yoonu lëndëm la, topp yoon ba yàlla garanti muy yoonu saxaaba yi. barakallahu fiikum, assalaamu aleykum wa rahmatullah.